o buenas noches, depende de la hora que estás viendo este video. Hoy vamos a ver algunas frases, algunos verbos y mucho más. Voilà. Tey jii dinañ jàng fii lu bari incha allah yaakaar naa ne bu dee espagnol intéressé na rek fi jëlee tey loo xam ne dina la jëriñ incha allah donc dañuy dem ñu commencé ci leçon yi nga xam ne moom la ñu leen indiloon tey. Ayca vamos. Primero dañuy dem ci ni ñu nuyoo ci espagnol. Voilà ni ñuy nuyoo tey par exemple buñ doon nuyoo maanaam ci suba gi ngoon gi wala ci guddi gi cualquier hora del día podemos decir hola. Hola buñ koy tekki mën nañu par exemple salaamaaleykum amul heure boo xam ne moom lañ ko war a utiliser maanaam mën nañ ko utiliser ci heure yëpp par exemple tey bu doon suba gi si suba gi dañuy wax buenos días parce que tam la bi daa fis mais kon di bind ko buenos días la ñuy wax ci suba gi bu dee ci ngoon gi ñu wax buenas tardes buenas tardes bu fekkee ci guddi gi la dañuy wax buenas noches foofu nag bëgg naa ñu taxaw fi seetlu ndaxte da am ñuy nuyoo naan la buenas días par exemple loolu dégg-dégg bi sax neexul moo tax buñ jaawale bu suba gi dañuy wax buenos días olo olo fu mu ko bind bu ma xaw a kii mais vamos bu dee suba gi buenos la ñuy wax buenos días ndax días góor la ñuy wax buenos días foofu ñu bàyyi ci xel bu dee ngoon gi dañuy wax tardes maanaam tarde jigéen la moo tax ñuy wax buenas tardes bu dee ci guddi gi tamit noche maanaam bu ko doon kii bu doon wax dañ naan jigéen la moom tamit dañuy wax buenas noches léegi bu dee hola mën nañ ko utiliser ci heure bu nekk cualquier hora mën nañ ko utiliser ci moom la ñuy bindee nii hola bu fekkee da ngaa bëgg laaj nit ki ni ko naka nga def koo xam ne yéen a tolloo sa xarit la danga koy wax ni ko ¿cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Naka nga def voilà boo xoolee dafa am ñaari point d'interrogation punto d'interrogation bu fekkee da nga koy bind benn bi day jëm suuf benn bi jëm kaw bu fekkee da ngay bind par exemple WhatsApp ak yu mel noonu voilà bu fekkee ni nga koy waxee ci ton bi nga koy waxee ci baat bi ni nga koy waxee si lañu comprendre ni te ni lii laaj la ¿cómo estás? Naka nga def voilà fii tamit am nañ fi point yi ma doon wax léegi boo gisee lii saa boo ko gis rek jàpp ni lii laaj la est-ce que pregunta mooy laaj voilà benn bi day ubbeeku jëm suuf benn bi jëm kaw mu ne la fii ¿qué tal tu día? ¿Qué tal tu día?